بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi gannaaw buñ sante yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonentum ba di suñu yonentu alayhi salatu wasalaam di ñaan yàlla mu dolli ay xéewalam ak ay yërmandeem ci moom ak ay saxaabaam ak mboolem ñu topp seenu yoon ba keroog bis pénc ba ñoo ngi sant tey gërëm la chaque mënul ñàkk mbokk yi nga xam ne demoon nañ ci tribunal bu démb muy image yoo xam ne jàpp naa ne képp ku ak ngëm yàlla lu toll ni pepp suuf nekk ci xolam su gisee image yooyu démb njort naa ne loolu dana doy sant yàlla waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu soxna si image yooyu nekk image yu wane ne ba tey ndekete am na ñu xam ne diina ñor na leen ñu ñaan yàlla mboolem ñi demoon démb yal na leen yàlla boole ci ñi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na bada addiinu qariban wa sa yaudu qariba fa tuuba lil ghuraba subhaana xaaliqu sama mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na diina commencé na di lu tumaranke dana delluwaat di lu tumaranke mu waxoon ne texe ñeel na ñi nga xam ne ñooy xuraba ñu laaj ko mooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne nii dañuy defar su nit ñi di yàq ci beneen riwaaya mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy defar li nit ñi di yàq maa ngi ñaan yàlla mbooleem ñi demoon fii ak ñi yemoon yéenee dem ak ñi war a dem ci levit ji insha allahu taala te gëm nañ ne nii dana triple li demoon tey loolu lañ gëm ñoo ngi ñaan yàlla mu boole ñooñu ñëpp ci xuraba yooyu mu wax maa ngi ñaan yàlla mbooleem ñii ñëpp yal na yàlla dugal leen aljanna bila xisaabin wala iqaab ya rabbal alamin maa ngi ñaan yàlla mbooleem ñi demoon ci lii yal na yàlla dogal bu ñuy génn àdduna ñoom ñëpp yal na fekk yàlla gërëm leen seen kàddu gu mujj yal na nekk laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yal na leen ko yàlla defal
maa ngi ñaan yàlla mboolem ñi demoon fii ak ñun ñi ci bëgg ñu sori te mënuñ cee dem ak mboolem ku ci kontaan képp ko xam ne gis nga image bi bëgg ci maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla dogal nga bokk ci ëllëg ñuy déparé ca déegu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw buñ ca naanee ci forme bii dox jëm aljanna maa ngi koy ñaan yàlla subhanahu wa taala képp ku demoon ak képp ku amoon yéene dem ak képp ku gis image bi te kontaan ci maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne nii ku woomal la walis ñaan lu ko doom aadama ñaan mu wax ci hadith bu wér ne yéen ñëpp la ko dalee ca aadama kam njëkk a bind min awwalikum la wax ka njëkk ci ñun ba ka mujj ci ñun nee na buñ taxawoon ci benn bayal benn pièce benn place ñun ñëpp ñu ñaan ko ku ne ci ñun mën na koo may mën na koo may lam ko ñaan te du wàññi ci moom lu toll ni jëru pusa samp ko ci géej maa ngi ñaan yàlla moomu mbooleem ñi demoon ak ñu dégg image bi kontaan ci ak ñi amoon yéenee dem ak képp ku ci bëgg ak ñi nar a dem ci bii di ñëw ak ña koy dégg te da ci kontaan ak ñi am yéenee dem ci te ngant tere leen a dem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ña nekkoon Madina mu ne woon gaa yi ay gaay nga Madina ci xarit Tabuk ñoo xam ne ni amul benn jéego ñun buy seq jéggi wuñu wenn xur mbaa ñu yéegu montagne dépassé wuñ benn dépense boo xam ne nii yéeféer yi danañ ci mer lu dul ni ñun ak ñoom ñoo séddoo tiyaabu jooju maa ngi ñaan yàlla ñii nii yal na yàlla subhanahu wa taala boole ñii ñëpp ëllëg ñu mbabboo noonu jëm aljanna ya rabbal alamin fekk gannaaw buñ naanee ci déegu yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi ñaan yàlla mbooleem ñi demoon fii yal nañu yàlla rey ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi ñaan yàlla mboolem ñi demoon ak ñi amoon yéene dem ak ñi ko dégg kontaan ci yal na yàlla subhanahu wa taala boole leen ci ñi nga xam ne ëllëg danañ ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba dugg aljanna ak saxaabaam ya rabbi maa ngi ñaan yàlla mu saxal ñu ci sunna démb dégg naa gaa yi ne bidaa ci kaw sunna ci suuf déedéet boobu sax baax na ah kay bidaa ci suuf sunna ci kaw bidaa ci suuf sunna ci kaw waaye bidaa ci suuf tiijaan yee ci suuf sunna ci kaw insha allahu taala alquran ca kaw sunna ca kaw bidaa ci suuf tiijaan ci suuf alquran ca kaw sunna ca kaw bidaa ci suuf tiijaan yee ci suuf tiijaan yee ci suuf bidaa ci suuf bokkaale ci suuf sunna ca kaw alquran ca kaw sunna ca kaw tiijaan yee ci suuf bokkaale ci suuf bidaa ci suuf alquran ca kaw sunna ca kaw tiijaan yee ci suuf bokkaale tiijaan yi ak bidaa ñoo ànd ñoo jaxasoo ku mënul teqale suukar ak ndox muñ jaxase ba pare mënoo koo teqale maa ngi ñaan yàlla jalla wa ala ak tiijaan ya raaf na ba mosuma dajeeg benn algérien la juddoo woon mosuma dajeeg kenn ku dëkk Algérie ku yor kurus di wér di tiijaan mosta am li ma fi xam ci algérien nag lim bu takku la li ma fi xam ci ay marocain ak li ma rencontré ci ay marocain ay junne la junne yu bari mosuma dajeeg benn marocain bu yor kurus di wér da yee googa yàlla yee leen ba dugal ci seen xel yi alquran ak sunna génnee ci seen xol yi ak tijaan ya xamal leen leeral ci ñoom ne nii Ahmad Tijaan mi lii mu woote nii du noona du mooy diine dafa wuute ak diine kañ war a topp mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci moom la diine commencé wàcc iqra ci moom la al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wàcc te booba ak tijaane ya amu ci woon maa ngi ñaan yàlla moomu nga xam ne moo def loolu ci marocain yi def loolu ci algérie yi ak ñi ko xam ne sax mosuñ koo xam yàlla na ak tijaane ya jeex tàkk ci Sénégal yaa rabbi Sénégal yëpp topp alquran ak sunna topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi caaxaan yi nii ñuy topp di ngoox yi nga xam ne mbott yee leen ko dàq ngoox gii ngeen di ngoox yéen tijaan yi ma xamal leen ne mbott yee leen ko dàq admin yi mbooleem ñi nga xam ne ñi dañuy publier image su njabar ak ay ziyaare ki màggal éliminer leen ma leen njabarkat yi ak gàmmukat yi ak màggalkat yi même niveau lañ ñoo ànd dañuy nax nit ñi rek waaw lax téere sa ñuy njëkk jàng muy lax dari yu ca buntu ba boo muy wax lim ya araam bokk na ci aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsin ñoom ñoo bokk ci yooyu la ñuy dox maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di amaat lool mbégte ci ñi demoon munuñ lu ñaanal leen yàlla ndax ak sóori tax na ànd ak ñenn ñi foog nañ ne leneen la waaye xam naa dañoo réeree ne àdduna bi tey fu mu toll nit ki am na droit wax xalaatam ci lu mën di nekk
tey nag live bi gannaaw bu ma sante mbokk yi xam naa dama bëgg a ubbi bopp Tijaan yi am lu ma leen teel a ñaan léegi balaa live bi di jeex maa ngi leen koy sàkku maa ngi ñaan yéen Tijaan yi ngeen waxal ma Ahmed Tidiane mi sos tariqa Tijaan fan la leen digal allah allah ci xadaratul juma loolu maa ngi leen koy laaj parce que allah allah ji yeneen tariqa ñoo ko doon def léegi yéen nee ngeen ku ci wax ne allah allah dajee lalum malaan naan allah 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 loolu bidaa la yonent bi defu ko saaba yi defuñ ko loolu dañ koy wax ba keroog ñuy dee wallahi loolu Oustaz Omar Sall bu ko weddee dana ko layoo ak boromam ëllëg bu ci delloo ginnaaw dana ko layoo ak boromam ëllëg keneen ku ko gëmut it danga ko layoo ak sa borom ëllëg te loolu ku ko wax mucc nga nag te mooy dëgg ma wax ne loolu maa ngi leen a laaj yéen nit moom la wax ngeen ne yéen la wax ma leen a laaj loolu fan la ko Ahmed Tidiane digle ci seen tarixa bi xam nga moo leen jàngal xadratu juma ak ni ñu koy defee moo leen jàngal wasifa ak laasim ak yépp moo leen ko jàngal léegi maa ngi leen di laaj fan la leen Ahmed Tidiane digal allah allah ànd ak ne ndigalam du ñu war a topp de loolu leneen la bu ma ko doon laaj chrétien yi nu leen Isa digalee ne moom doomu yàlla la nii laa leen koy laajee waaye tey ñooñu taxuñ ñee jóg loolu amul indil leen ma fan la leen Ahmed Tidiane digalee ubbil naa leen sama téléphone bi 329 ñetti 4 93 87 kon 329 44 49 387 ji bul fàttee jiital plus 39 wala double 039 nag al oustaz Alpha Ba ñu ngi koy nuyu di ko ziar suñu xol bi nag dafay sedd bu ma xalaatee tribunal bi démb ak mbokk yi engouement bi ñu ànd démb dem nga xam ne image yi ma njëkk a won ay mbokk yu fay jullee fajar benn mbokk taxaw di nodd laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ak a wuteeg ndajeem waa bidaa biñ génnee di takbir di kabar nga xam ne amul benn julit ci àdduna bu réeree ne ay julit dégg naa Fata Sarr gis naa ko mu publier benn kii ci page Facebook di wax ne ñoo xam ne nii dañuy bañ ku julli ba pare toog na allah allah léegi dem génnee tribunal ba naan allahu akbar dafa xamut loolu moo ñu mag loolu moo lislaam moo fi ànd ay jullit yu am benn mbir wala ñu dégg benn mbir mbaa ñu am benn événement bu leen neex ñu kabar loolu moom ak islam ñoo ànd da ngaa xamut ka yàlla yónne alayhi salaatu wasalaam moo daan taxaw ci kanam ay saxaabaam di takbir wala mu wax dara ñoom ñu kabar allahu akbar alayhi salaatu wasalaam bokk na ci bi nga xam ne taarix du ko fàtte mukk mooy keroog ba ñuy gas ca xare bi di xandax ba ñuy gas xundu wi di xandax kon alayhi salaatu wasalaam pikkam gi fu mu ko dóoree ne allahu akbar ba mu paree nag tekki na loola buñ ci dugg boroom xam-xam yi danañ ci ñëw bi iznillahi taala Tijaan yi Ahmad Tidiane nee na wala bokk ñu jëlee ci doomam te moom sax moo ko wax tariixaam bi da ciy bañ ko ci sos diina yàlla ji yàlla nee na day bañ ko ci sos lii ngeen sos ci diine yàlla ji saw xam nga Oustaz Omar Sall moom wax dëgg yàlla tudd leen yéen moo tax yéen da ngeen a kii rek waaye wax dëgg yàlla mënoon ngeen ko may jàmmam quoi dëgg fa yàlla dangeen ko war a bàyyi da ngeen a juum laa mën a wax rek da ngeen a juum rek ba dugg ci xamuleen li ngeen ci dugg dégg naa benn borom xam-xam bu wax ne Oustaz Omar Sall ñi ko porte plainte jàpp na ne ñoom dañ koo dimbale di ko yóbbu ca barab boobu ànd ak gannaaw bu métti loolu li ko dal ak yooyu yëpp waaye mu ne koo xam ne nii jàpp na ne moom buñ ko dugaloon ci pax mu fekk fa leneen lu dul nit dana daawaloo la te mooy dëgg wallahi lazim noonu mu ko waxee noonu laa ko gëmee man mii de damaa gëm ne de kii di al Oustaz Omar Sall buñ ko dugaloon ci pax muy dund lu mu fa fekk dana daxwaloo la insha allahu taala kooku nag buñ ko jëlee yóbbu ko foo xam ne ña fa nekk tey jii nii génn nañ jéppi nañ lii di tijaan yi jéppi nañ tijaan yi ak mbooleem sax kay ñi ànd ak tijaan yi ci lii tijaan yi nekk jéppi nañ leen boo moytu ñu ci ëpp ci ñoom boobu jàpp naa ne loolu ndimbal la ci moom nag occasion la boo xam ne nii amul benn ahlu sunna bu koy perte pour moment bu toll noonu nga fexe nag ba jëriñ ci lislaam jëriñ ci sa xeet dëgg yàlla te maa ngi yaakaar ne lislaam dina ci jëriñu
insha allahu taala mbokk yi ñu publier live bi insha allah bu ko defee balaa ñuy commencé fekk lien bi moo xam ko publier lien YouTube bi la wala bu WhatsApp bi yëpp a ngi dox ñoo ngi fii ci alquran ak sunna TV tey fas yéene nii àndaat ak yéen ci live bi le ubbil buntu bi nag tiijaan yi ngir ñu tontu sama laaj bi seen sëriñ Ahmed Tidiane fan la leen digal allah ci hadratul juma lii laa bëgg ngeen indi ko waaw partagé leen ko Umu Muhammad wax na ko dafa mel ni Seyda Fatima laa njëkk gis tax mel ni ko ak keneen ak keneen kon live bi nañ ko partagé ndax mbokk yi jot ci tijaani buñ leen seen tarixa bi du ngeen ci def bidaa boole ceeg sax nag taral ko nag nee nañ tarixa bi ku ci def bidaa génn nga ci awaay nee nañ ku ci yokk lu toll ni karaw gis ngeen karaw nu mu tuutee fi moo ko defoon fii boo mooy tuut amaana du ngeen ko gis karaw ab karaw lañ wax ab karaw nee nañ képp ku ko yokk waxuma ko de kàngami tarixa tijaan bi ñoo ko wax ñu ne tarixa bi ku ci yokk lu toll ni karaw te boobu ñu ngi doon critiquer ñii di def allah jikat ñoom tijaan yi ñoo ko wax ñu ne képp koo xam ne ni yokk nga ci tarixa bi lu toll ni karaw mbala nga wàññi ci tarixa bi lu toll ni karaw yow génn nga ci tarixa bi yaa ahla tijaan yéen tijaan yi ma leen a laaj ndax yéen des ngeen ci wala boog da ngeen a gëm leen ne boog weddi leen li na ko yàlla subhanahu wa taala waxee woon gaaya ma bañ a tudd tur waaye ma wax rek gaaya kon atakfuruuna bi ba'di kitaabi atu'minuuna bi ba'di kitaabi wa takfuruuna bi ba'd ndax da ngeen di gëm lenn ci téere bi ba pare nag di weddi leneen la afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd waaw ndax da ngeen di gëm lenn ci téere bi ba noppi nag ngeen daal di weddiwaat nag leneen tamit ci téere bi léegi loolu tontu bi laa bëgg léegi may laaj ndax ñi ay tijaan lañ tijaan yi ma la naa laaj ñii di yooxu allah nii ndax ñi ay tijaan lañ comme nee ngeen ku ne yéen allah ji bokku ci diine yéen la wax ma leen di laaj ndax ñii ni ay tijaan lañ tarixa bi dëgg nag ñi ko sos boo waxtaanoon ak ñoom yiñ ci woote moom ànd ak ne lenn laa leen gën lee ci kaw tijaan yi loo xam ne ñoom lañ tane tijaan yi mooy ñoom seen waa ji waxul ne yonentu bi la gis yàqasatan laa mën naa mu jox ko wax dëgg yàlla su fekkoon ne ni mbooloo mu bëri day tegtale dëgg ni ko noonu ñii ñoo leen ëpp mbooloo fuuf moo tax léeg-léeg nga dégg leen ñuy wax ñu naan la ñun ñoo fi ëpp loolu dégg naa sax Fata Sarr wax ko ci benn télé bu mu doon jokkoot keroog mu wax ko ci ma koy laaj ne ko ñoom tijaani ak chrétien yi ñan ñoo ci ëpp seen mbokki yahud yi sax ñoo leen ëpp wax dëgg yàlla fuuf seen mbokki nasaraan see leen ëpp tamit
dëgg yàlla duñ sax seen morom nag. kon toog di taxaw naan ay ñu ëpp fii ñu ëpp naa comme da ngeen dugg ci ëppalante loolu moom ñoom ngeen ko bokkat ñi ma tudd nii ay quantité ak lim waaye gis ngeen dëgg Ibrahima moom kenn dong la yàlla taxaw ne inna Ibrahima kaana umma. yàlla Ibrahima dafa nekkoon di ab peuple aw askan la moom ànd ak moom kenn dong la de lu tax mooy wéetal gi mu wéetaloon yàlla kaana xanifa dafa wéetaloon yàlla subhanahu wa taala ci ni mu koy jaamu di doon jaamu boromam te daaw ko bokkale ak dara fekk ay baayam gëmoon ay caaxaan mu ñëw dem bam leer ko na nii lii mooy dëgg moo tax mu bàyyi ko fa xëy na ko bàyyi lépp li ngeen nekk nii te du yàlla mboolem li ngeen di jaamu yow ak say nit man génn naa ci ba set ci wecc moo tax danaa profité foofu wax mbooleem ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci tarixa bii teg ko ci la sama bàyyi newoon wala moom laa jàpp ne bu doon dëgg wala bu doon dëgg diw sàngam du ci ne dëgg duñ ko xamee foofu de diw sàngam mën naa am loolu la xamoon de moo taxoon mu doon ko jëfee waaye yow sa génération du loolu de diw sàngam mooma nga doon topp foogoon na ne lalu pajaas boo ko dindee jël lalu ngatan kon boo ko dindee jël pajaas teg ca yaa nga ca gàngu naay gu gënoon a neex loolu lañ foogoon ay mbir yi ba mu demee ba leer noonu de diw sàngam moom ku amoon ay jafe-jafe la pour mu xam lii mooy diine diw sàngam moomu ay tubaab la fi fekkatoon ñu doon boloki diine ji di ko segg dem ci fa diine ji nekk lu ko jafe la woon waaye jëlee fa téere yi nekk indi ko Sénégal lu ko jafe la woon diw sàngam moomu nga jàpp ne moo ne ci dëgg pour mu demoon aji tànkam la doon jël wala bato ay weer la doon def soo ko yegg ay waxtu ngay def tey soo ko dem pour nga dem booy dëpp nangami kilo ngay yor ak fofal naaw ci nga koy teg mu indil la ko téere boo bëgg a jënd tey laajatul déplacé dem fenn wala yooyu duggal léegi ci internet nga jënd ko kon xam-xam dafa tasaaroo tey waxoon naa ko mbokk yi ne leen sama wayjur dama ko déggoon mu wax ne muy wax ci ñum nekkatoon ci daara nga xam ne jógee woon nañ fenn ke ñenn ci ñoom jógee woon nañ dem nooraani ji Ndar wala Kokki def fa diir bu yàgg pour mënoon a bind pir la woon pir mënoon a bind lii di Sahihul Bukhari ak Muslim pour indi ko pour ñu mën koo copier ñoom kooku def na fa juróom benn weer dellu si waat na nañ ñoom ñooña te jotuñ ca téere ba ndax dañoo fekk daara ji ñu able ko fenn diir bañ fa def juróom benn weer yañ fa noor yépp téere ba ñëwaatut pour ñoo ñu mën ko bind dañoo dellu si waat te amuñ ko bis ñëw na ma toog ak moom ne ko gis nga sama tablette bii ma ne ko benn application bii mu ngi ci ma woon ko ñaari téere yooyu ne ko mu ngi ni Bukhari ak Muslim ñoo nekk nii de ma ne ko am na yeneen juróom benn junnee téere ak lu topp lu ci nekk nag dafa toog ndeysaan ne sëmm dama xool ne ma yëndee tey kon lii di xam-xam moom yomb na leen li ci des nag kon wane na ni ci seen bopp la des mooy ngeen farlu yal na ko yàlla dolli ay xéewal ak yërmandeem yaa rabbi li ma bëgg a wax mooy mboolem ndaw yi nga xam ne nii xam nañ lii di alquran ak sunna wala ñu dégg ko nañ bàyyi tarixa yii buñ demee ci kanam yàlla amuñ ko lay de buñ demee ci kanam yàlla amuñ fa lay de ndax yàlla subhanahu wa taala dafay tëkku nit ñi nga xam ne saa woo leen waxee kaay leen ñu topp yàlla topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu naan la ñun dañuy nekk ci liñ fekkoon suñuy bàyyi dinaay bàyyi ak maam loolu wóorul de dinaay yàlla akub yonentam lii mooy diine li bàyyi doon jëfee li maam doon jëfee xoolal bu baax ndax rafetoon na dégg naa ci mbokk yi léeg-léeg ma dégg leen ñuy wax naar bi nangam naar yi ngeen di topp moo tax keroog damaa dégg keroog Malick Mbaye boole mu toog ca télé ba di wax di tudd naar yi même ci seen conférence de presse yi mu toog di wax ne ñi demoon ci naar yi jàng waaw yéen bu ngeen mën a topp sagaru naar bu mel ni bii nii nekk Maroc waa Algérie génnee ko dàq ko mu ñëw Maroc naxante colonialiste yi bañ jël ko foofa héberger ko fa mu ne fa ñu ne ko bokkul fii
mais sa yi nga yor doo ko tasaare ci réew mi borom xam-xami Maroc yi woo ko radd ko delloo ko palaasam ba mu dem toogi ci ruqam see ñooñu bàyyi ko foofu. léegi yéen bu ngeen amee droit topp naar boobu wax dëgg yàlla ñun buñ ne ñun dañuy dem seeti ka yàlla yónni woon arab boobale di Muhammad alayhi salaatu wasalaam lam nekkoon ak lam jàngale woon ñun moo ñu doy te moom la ñuy dem. waa léegi kon yéen bu ñuy wax bu ñuy wax di tudd naar Malick Mbaye Bolle war naa toog ci télé wala Fata Sarr wala Makhtar Sarr wala kenn ci tijaan yi naan diina juñ importé. yéen tarixa buñ importé ngeen yem ko yoon wu xam ne as ñal soo xam ne dañ koo importé ñun ñu xàll wi jógee ko ca Madina yol ba fii ci ñun ñu seet lépp loo xam ne ni as ñal la su ndaw su ne ci xàll wi ñu tegge ko ne ñun xàll wi la ñuy topp dem direct ci ca Madina ngeen ne yéen déedéet da ngeen di jaar si ñal si Maroc ngeen jëm yéen ñu ne leen yëf yi Medina la ne ngeen ne léegi Maroc la ne ñun fa lañ koy seeti. moo tax dégg naa yuuxu gi fan yi noo tax non sud na billaahi wallaahi tallaahi sud na leen du moom xoolal dóor wiñ dóor fii ci Ndakaaru waaye ca fees laa ko gis mu toog di yuuxu di làkk ay français yoo xam ne non bëgguma dikk ci jëmmam di déburi ay français yoo xam ne ma ne ko wallaahi ay français nga déparé di ko wax waaw non nga xam ne français ya muy jéem a taqale ndeysaan lépp xam na ne robinet ba gaa yi yeewu nañ ni ñu yeewoo fii ci Maroc ba mënatuñ fee rat dara robinet bi tëj na fi gaa yaa ngay yee waa Sénégal te buñ leen yee nag ñu yàqu ndax foofu moom fa la suñ koom di jógee ko mu jóg taxaw naan day influencer autorité sénégalais yeeg xawma lan naan ñii xawma lan yow yaa gën a xam waa Sénégal seen peuple gouvernement Sénégal naar bi ci Maroc nii kee nga xam ne nii xamul li xew Casablanca xamu ko lay xew ci Rabat xamu ko kooku mooy toog mu ne moom mooy informer autorité sénégalais yi di leen wax naan moytandiku leen ñi moytandiku leen la man xanaa àdduna day bëgg a tukki mais yéen naar bi yéen man kii wér na yéen ñii sawa ñii kañ la ñuy normal ñu dem jëli ab sagar. bismillahi arrahmani arrahim. voilà. wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala kulli man wala إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا وأستاذنا وسيلتنا إلى ربنا مولانا الشيخ تجان وعن جميع مقدمه وخلفائه أينما كانوا. C'est avec une très grande tristesse et désolation que je poursuis tout ce qui se passe au Sénégal, qu'il y a une communauté qui essaie d'attaquer la tariqa Tijaniya, c'est les Wahhabites. Nous, on les connaît, mais eux, ils ne nous connaissent pas. Parce que notre tariqa, comme a dit Sayyidina Cheikh radiallahu ta'ala anhu, elle est basée sur le Coran et la Sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Tout ce qui combat cette tariqa, il combat la Sharia en tant que Coran et Sunna. Donc, nous, on sait qu'ils ne vont changer rien. Parce que tout ce qui suit cette tariqa, il la suit en sachant ce qu'il fait. Et nous, on est de tout cœur avec les tijanes qui sont au Sénégal. waa léegi waa ji nee na ñoom seen tariqa bi du dara du alquran ak sunna léegi alquran ak sunna lan moo ci jar ngeen ne yéen da ngeen ko jël mbar feggu ko ngeen ne yéen a ko moom pour nit jokk ci faaw mu ñëw ci seen maam benn mu jokk ci seen maam wala mu jokk ci ku jokk ci seen maam mbaa mu jokk ci ku jokk ci ku jokk ci ku jokk ci seen maam maanaam pour nit def ngeen ne yéen tariqa bi alquran ak sunna la waa alquran ak sunna yàlla ci mboolem nit ñi la ko wàccee alquran ak sunna kay wax dëgg yàlla jarul dem ci tàll ci nit naan ko may ma wér na alquran ak sunna kay bu dee moom la kay wax dëgg yàlla foofu noonu ci Maroc kay fexeel ba siwal fa alquran ak sunna ndax Maroc kay moom ñi dàq jàng alquran ci lañ bokk nag wax dëgg yàlla neex baat la leen yàlla may lool warsh bu neex sax la ñuy jàng ak fu ne ci àdduna bi nag wax dëgg yàlla ñu mën a jàng alquran lañ warsh fa tabarakallahu yàlla da leen cee may riwaaye warsh ñoom marocain yi léegi seen tariqa bi bu fekkee alquran ak sunna la waaye du ngeen ko siiwal foofu ci Maroc doo fexe ba mu dox foofu tariqa bi bu dee alquran ak sunna la
lan moo ci am ay conditions yi ngeen teg ci téere bii di Jawaahirul Maani ngeen teg ko ci ngeen ne pour nit ki dugg ci tarixa bi foog mu am nangam am nangam waa alquran ak sunna moom pour nit ki bokk ci bas na nga wax ñaari baati seede rek ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah dugg nga amul keneen ku la ci tane boo ko waxee li war ñëpp moo la ci war yéen seen tarixa bi ci boppam da ngay dugg de am na yenn mbir yoo xam ne nii faaw nga yegg ci yenn niveau yi pour nga war cee wax waaye naar bii yebut ñu wala ma ne naar si sax et puis sagaru naar yi Sénégal léegi sirif lañ leen di wax sagaru naar yi kii li ko tax di baw nii di mbapp nii yépp mooy Maroc munu faa am ñaari nit mu toog fi naan wahabit bu amoon ñenn nit ñu taxaw ne ñoom ay wahabit lañ liñ leen di wax yéen ne dañoo am tarixa bu tudd wahabit liñ leen di wax yéen bu boobaa loolu lañ leen di wax ñoom bu amoon benn kuréel gu génn ne ñun ay wahabit lañ wahab la ñuy topp wala abdu wahab la ñuy topp wala masam moo fi indi tarixa sàngam ak yàllaa ko jox ak yonent bee ko fi feeñu wala wahab ak abdu wahab ak keneen ku mën a doon dikki fii ne moom dafa gént yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma jox nangam ci jaamu yàlla kaay la ngeen jaamu lu raw liñ leen di wax nii moom lañ koy wax su boobaa nga xam ne li ngay wax nii da ngay wax rek ba pare te lu leen neex dañuy toog ne fàng ñoom ci vidéo di wax li ñuy wax ñun ñu ne ñun bu ñuy wax ñun nañ nëbbu wala bu ñu wax soo commencé wax ñu naan la lii nangam ak nangam xam ngeen naar bi li muy wax ni du dëgg day kàcc naar bii yéen xam ngeen ne day kàcc bu demee Maroc naar la comme naar yépp bu demee Tunisie naar la comme naar yépp bu demee Arabie Saoudite jaam la fa ndax amul lu mu lekk moom mii bu fa demee yi muy wax nii naan wa wasilatina ila rabbina xam nga ne loolu kaddu yu bokkaale yu gën a rëy loolu kii ngeen kilifa la kii li muy wax am na tiyaan yu baax yu bari yoo xam ne nii lii dañ koy dénoncé nit ku dee bu yàgg nga ne moom moo leen di jot li ci seen borom tudd si Ahmad Tidiane daal di julli ci moom comme ni muy julli ci yonent bi amul problème na ko ñaanal yàlla yërmande loolu sañ na ko mais toog ne mooy ki ñuy jot li ci suñu borom da ngay nax nit ñi naar bi xam na ne li muy wax ni waxu dëgg gëmu ko gëm-gëm lu ko waxu dëgg li tax nag ma koy wax nii mooy li mu wax ci wahabiya te jàpp ne ahlu sunna la jël tuddee leen wahabiya tuumaal leen tuuma yu rëy tuuma ji tegu ko fen moo tax kii amul xorma kàddu yu gën a rafet yuñ ko war a wax mooy ne li muy wax du dëgg te day bokkaale ak yàlla moom mii ndax kàddu yi mu wax fi ay kàddu yu bokkaale la wax fi yu leer nañ ab niiw bu tëdd foofu moom moo ko def moo tax mu jël bàmmeelam ba defal ko ba mu rafet léegi moom mu def ko benn xërëm léegi nag ne nit ñi da leen fi niiw wax na dëgg bu Sénégal yeewoo dootuñ dem ca bàmmeel boobu da ko siyaare ji kat ndax jógee ko Maroc ba Sénégal naan yaa ngay siyaare ji bàmmeel loolu bàkkaar gënu koo màgg te képp ku koy def yaa ngi ciy bàkkaar dem gi mooy yàlla la la nga fay def mooy yàlla la dëpp gi mooy yàlla la donte da ngaa foog ne ndax nag yow da ngay def lu baax ndax nag yéene ju rafet manta soppi ak mooy yàlla mu nekk ak jaamu yàlla loolu moom faaw ñu xam ko rawat na nag boo foogee ne yow mii barab booba nga fay dem boo fa demee dafa am dara loo fay jëlee wala lu fa nekk foofa ab nit ku médd moo fa nekk dafa dee yàgg na ay caaxaan la doon woote mu leer ñooña moo tax yéen bu ngeen fa demee yéen waa Sénégal yi fay dem nii mosu leen faa dem di fa buuxanteeg marocain yi moom man ngeen fa fekk ñeneen ñu jóge ko nag yenn dëkk Afrique yi nga xam ne ñoom tamit dañ leen naan comme niñ naxee waa Sénégal nii rek ñu topp ci Sénégal dama doon wax ak tey Malick Mbaye Bolle dañ ko invité tey ci benn groupe mu nekk fa di lépp ay léebam laaj bi ma njëkk a laaj te fii Tidiane yi moom laa ko njëkk a laaj ne ko maa ngi lay laaj ne la Ahmed Tidiane fan la leen digalee allah ci xadratu juma ngeen di wax allah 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 ba ma ko waxee dafa wax borom groupe ba di Adama Jaxate ne ko Adama man say laaj ci laa doon tontu léegi pare naa bu amee yeneen laaj yu ñëw wëral keneen waaye man moom sama temps jeex na daal di sàq dem yoonam am beneen waaju wax na ni moom day ñëw moom ne dana ñëw tontu ci samay laaj waaju ba mu ñëwee lu ne la ma yekk wax ju ñaaw ju nekk wax na ma ko tey awma sax problème ci teg ko fii waaye dafa am ay kilifa yu ma xam yoo xam ne dañuy faral di seetaan live bi te bëgguma leen déranger te sax nag ñu nekk ci tarixa yi waaye bu fekkee kàddu yi am ci ñoom lu leen ci diis nañ xam ne damaa nekk ci jamono xeex wax dëgg yàlla fan yi moom lii di tijanisme moom bu soobee borom bi jalla waala danañ ko leeralal nit ñi ba mu leer nañ ñi jamono yii nag ñu taxaw nii moom pour feexe ba dëgg sax
dañuy xeex pour dëgg gi sax dañuy amaana ñu wax lu neexut nit amaana ñu offensé kenn wala dara waaye moment bi la rek bi isnillahi taala beneen bi nga xam ne nii waroon naa ko wax ca njëlbeen sax te xam naa maa ngi ko yéexe mooy am na yenn tijaan yoo xam ne mbir mi ànduñ ci wax dëgg yàlla am na ay tijaan yu bari yu ma xam yoo xam ne nii àndaale wuñ ci mbir mi te it wax dëgg yàlla nëbbuñu ko tamit dañ ko fësal ñooñu it boo amee ci wax ji loo leen offensé mën nañu wax ne bëggee wuñ ko woon noonu déedéet bëggee wuñ ko woon noonu tànnee wuñ ko woon noonu waaye nag mbir mi dafa rëy de sama gaay nit ku toog fu muy firee alquran waxu yàlla waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax loo xam ne yéen nekkut ci tarixa tijaan bi ngeen di wax yéen loolu nekkut ci ngeen dem jël ko yóbbu ko ci yoon ba tey ay jirim yoo xam ne ay doomi jàmbur la ñii seeni wayjur xamul leen ñii seeni wayjur seeteetuñ leen mu toog foofu moom nangu leen a yore di dépassé ci moom lu nekk ngeen jël ñooñu teqali ko ak ñoom ngeen ne léegi loolu nañ ko bàyyi nii non mbir la mu métti doom jooju tey ngeen jël doom yooyu tey di jirimi yàlla yooyu ngeen jël leen tey teqale leen ak ka leen doon xont ñu jaajëfal bu baax mbokki ahlu sunna yi nag ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxawu daara ci am na ñoo xam ne ay carton yi jën la ñuy indi di ko wàccee ci daara jooju am na ñoo xam ne yàpp la ñuy dem jëndi ki ma ci gën a noté kooku ab xaaju nag wala lu ko ëpp moom la jël indil ko daara ja maa ñëwee waa jooja nag kooku jël alalam ci jamono yoo xam ne di jirim yooyu waxuma la dara waaye tiitaange ja ñuy nekkee ndax oustaz bu ngeen ko fàttalikoo ci darsam bi mujj balaa loolu mu ngi ciy wax barab bu mu demoon doon fa jënd ji jën ba doon wax ne moom mbëkk mi ñuy wax ci gaal yi ñuy wax gëmut ko woon waaye moom mu ngi ko door a leeree ci bi mu demee keroog di jënd li jën daara ja noonu la ko waxee keroog jàpp naa ne loolu dafa mel ni yàlla subhanahu wa taala léeg-léeg bu nammee ci benn mbir dara am na daal fenn fu mu koy jaarale mais loolu yàlla moo ko wërsëgal seede boobu oustaz seedeel yàlla loolu laata muy dem ci kaso gi mu waxal ko moom ak boppam moo tax fee ngeen ko tëj ne walaay yóbbu ngeen ko fa xam ne du ma sañ a wax ne moo kërëm a yem ci moom de loolu xëy na moom bu génnee moom dana ci wax incha allahu taala ndax xam nañ ko bu baax du ma sañ a wax ne moo ko gënal këram de waaye damaa wax ne ni mu doon daxwaa ci biti moom mën naa daxwa lu ko raw foofu moom ni mu doon wootee ak doon feeñal seen caaxaan yi tarixa bi ci biti foofu mu nekk moom mën na faa feeñal caaxaani tarixa bi lu ko raw ndax nag mbooloo ma koy déglu foofu moom muy jokkoo ak ñoom direct lim bu toll noonu doonul yomb ci moom mu koy dajale ci dars yi mu doon def ci jàkkam wala ci yeneen jàkk yi nga xam ne doon na fa amal ay dars yëpp kon loolu moom sant yàlla la bu ñuy sant yàlla mos naa koo jot muy wax ne li ko yàlla wërsëgal mooy ma liir benn sëriñam moo ko waxoon ne ko muy wax ne nii benn sëriñam moo ko waxoon ne ko li ngay jàng dee ko mokkal waaw li ngay jàng del fexe di ko mokkal ndax xam-xam dañ koy def ci bopp loolu ci moom laa ko jëlee làmmiñam sama nopp loolu yàlla wërsëgal na ko subhanahu wa taala mooy li muy jàng mu doon ko mokkal ku mel noonu gars yi bu duggee ci kaso fekk fa ay góor ay ponkal ay nit yooyorom xel mu am temps ñoom ñu am temps koo xam ne nii boo mosee bëgg a wax ak moom man boog li ma ko jot ci soxla yépp xaaju guddi lay doon maanaam faw 22h30 ci guddi jot moom lu mu gàtt 22h30 moom ci guddi dana jot diggante 22h30 jàpp 2h du matin diggante boobu nga koy mën a jot koo xam ne nii du biddanti fajar day jóg julli ci bu fa jógee koo kurkuri tuuti doog a tëddaat nelawaat bu yeewoo dem na liggéey sama gars yi kooku ku ko jël jox ko ci gaa yoo xam ne nee nañ dañuy awante tëdd kooku soxlawul ay nelaw de saawu gaa yi libre saawu am mbooloo taxawee mën naa wax ak ñoom bu ko neexee ñetti waxtu ñeenti waxtu lay nelaw ci bis bi li ci des lépp da koy toog ak ay gaay di wax ak ñoom direct
loolu ngeen ko wërsëgal yal na ko ci yàlla fay yiw mbokk yi xamu leen ne diine ji l'islam bi ñi ko taxawal ñëpp ñu mel ni tijaan yi nii fiñ jaar ak Omar Sall nii foofu lañ jaar ak mbooleem ñi taxawal diine ji déparé ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem boroom xam-xami xeet bi ñaata ci ñoom lañ tëj ñaata ci ñoom lañ jaxase ak ay buur ñaata ci ñoom lañ jabolise lu ne ñu tuumaal leen ko ñii ñu dàq leen génnee leen jàpp naa ne nii sens gënul rëy doomu aadama am sens lu dugg kaso ndax danga doon jot li kàddug yàlla toog fi barab naan qaala allahu qaala rasulullahi ñu jógee koo fa ñu ne yow jël nañ la ci loola nga doon wax bu fekkoon ne nii dañ koo jëloon de nde yàlla tere ndax lam doon liggéey wala jëloon ko ndax da doon dawal oto def nangam wala ñu ne dafa am ay teere yu mu doon jaay def nangam su boobaa jàpp naa ne ndax nit dana mën a xeliyaar ci ay mbiram waaye nag dañ koo jël daf ne bidaa bii bidaa la loo xam ne yéen kàngami tarixa tijaan bi nee nañ bidaa la ci tarixa bi mbir mën naa nekk bidaa ci tarixa bi kàngami tijaan yi bind ne lii bidaa la ci tarixa bi julit yàlla yi ne lii bidaa la ci diine ji ngeen lu tax mu wax ne bidaa la ci diine ji la chaque ne bidaa la ci diine ji te la chaque ne seen tarixa bi ci boppam ay bidaa ak i bokkaale te ki naar si doon wax léegi feeñal na ko mooy li ko sos te mooy li ko fi teg ba tey tarixa boo xam ne dañ ne benn peru salaatu fatiha benn yoon nit mën na jàng alquran juróom benn junne yoon wecceeku ko benn peru salaatu boo xam ne alquran pour nit ki jàng ko benn yoon jàng bi gën a gaaw tadwir bi gën a gaaw 23 heures de temps nangam 24 heures la koy borom xam-xam yi di jàng pour ray laa wax nag jàngkati alquran yi laa wax moo tax bëgguma cee dikkaat benn waaye bañ ne dafa julli ñaari raka ca Ndar 40 minutes la jël xawma 45 minutes ñu ne Baqara la jàng Ali Imran man leen déet seetaan leen temps bi kon waaw wàññil leen ma ko benn ngeen wàññi Baqara beeg Ali Imran ji wala ngeen yokk minutes yi kon mais yëfi moom foog ñu seetaat ko moom ndax Baqara ak Ali Imran moom jàng ko ci 45 minutes xawma 45 minutes jàng ko ci ñaari waxtu loolu foog naa ne ndax wuuteeg njàngum alquran niñ ko santaanee loolu ca la bokk te nag warattilil qur'ana tartila loolu waxu yàlla subhanahu wa taala mooy alquran dañ ko war di tartil te jàpp naa ne sax nit ki waru ko mën a baral ba ñaari saar yooyu nga jàng ko ci waxtoo genn wàll wala ñaari waxtu fekkee yaa ngi def tadabbur laa bu dee yow yaa ngi def tadabbur yële naa tartil de waaye nga def ko tadabbur ci li ngay jàng nga jàng ko ci ñaari waxtu seetaatal sa bopp wala waxtoog nangam ñu ne 45 minutes taxumaa jóg damaa focus xam nu ngeen ko gis naa gars yi yëngu ci wàllu politique fan yi ñu ne focus waaye man tamit damaa focus ci tijaan léegi moom sa waaye du ma wax ci kenn ku dul tijaan damaa bàyyi wax ci keneen jamono yii ku dul tijaan yi kum tijaan bu mu ci déranger maa ngi ciy jéggul mais fan yi moom engouement boobu laa jël léegi nag comme que nee ngeen seen tarixa bi moom allah ji léegi bidaa la ci te yéen dox ngeen rokk su ngeen ba dem porte plainte benn waay boo xam ne waa joo xam ne yéen bu ñu leen waxoon ne leen daaw bi tànn leen ci kenn ngeen yóbbu ko ci kanam juge pour ngeen dem ba layoo ji ak moom jàpp naa ne war ngeen a tànn keneen ku dul Gaynde Njaay mbara wàcc gi ma xam accam sama gars yi non le 8 non mbokk yi fexe leen ngeen dem le 8 nag non fexe leen ngeen dem le 8 teewee ji tribunal ba ndax gis nga dëgg nit di ko wax muy dugg ci sa nopp loolu dafa neex xam-xam nit di ko wax muy dugg ci sa nopp loolu dafa neex sama gars yi ku ko man bu la ko kenn nettali lu ngeen man na leen ko jaral benn na fexe leen ba yéene ji na sell yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa joxe ànd ak alquran sax wax na ko beneen tandro ko fi diin fa aleykum nasr saa wuli leen sàkko am dimbal ci diine war na ci yéen ngeen dem dimbale waaye
yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa digle ndig bu rëy alquran ñëw tagg ñi nga xam ne nii saa wuñ leen waxee ne leen inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana maanaam saa wuñ leen waxee ne leen nit ñaa ngee dajee pour di leen fexeel wala pour di leen jéem a loolu ragal leen loolu da leen di dolli ngëm wa qaalu xasbuna allah ñu ne ñun yàlla doy nañu loolu mbokk yi dige bu rëy la yonent bi yàlla subhanahu wa taala waxaat feneen ci alquran bi muy tàgg saxaaba yi lan la wax ñoom ñu taroon lañ lool ci yéeféri waaye nag dañoo amoon yërmande ruhama baat boobu la yàlla subhanahu wa taala jëfandikoo foofu dañ doon am yërmande ñoom ci seen biir yërmande ñoom ci seen biir di jàppalante fee lu mu wax ca suratul xasr والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليه ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ويؤثرون على أنفسهم dañ doon gënale gaañi ci seen bopp cheikh bii ngeen jël dem yóbbu ko tribunal bu ñu leen waxoon ne leen daawa Sénégal tànn leen ci kenn ngeen yóbbu ko ci kanam tribunal public bi taxaw kooku ñëw taxaw ngeen layal seen tariqa bi ci kanamam mu layal sunna ci kanamam yóbbu leen kenn jàpp naa ne nag sama gars yi nag ngeen bu dee ay xoqala am na ci yéen bu fekkee am na ci yéen kenn waaye nag jàpp naa ne wax dëgg yàlla nag tijaan yi moom ñaar rekk ci nekk koo xam ne xamul nax yi ci ne ak koo xam ne def ci bénéfice koo xam ne da ci bénéfice ñii def palante ba ñii ci bénéfice lañ bokk ak ñeneen ñi seen gannaaw du duñ feeñ waaye xoqalaa yi moom ñii banañ tarixa bi ñeneen ñi danañ ko ba ci jamono yi ñëw ndax fan yi coow li bëri na de gars yi sama téléphone bii waaye alhamdulillah dañuy jéem a nekk insha allahu taala ñoo xam ne dañuy nëbbu secret nit ñi bàyyi leen moom liñ xam ci nit ñu bàyyi tarixa bi du ñun ñoo koy wax ñoom dañ génn ji fii ci télé bi waxal ko seen bopp duñ leen ko waxal ñun insha allahu taala mais gaynde gi ngeen dem yóbbu ko foofu gars yi keroog bisu tribunal ba ku teew ca tribunal booba te dëgg ñor la te alquran sunna ñor la non sa xol dana sedd insha allahu taala sa xol dana sedd lool ñetti at ci gannaaw yóbbu woon nañ fa benn borom xam-xam léeg-léeg gars yi taxaw wax sax leen luy niroog tuuma imaam Alioune Badara Ndao waa ji saabale bi mu koy nett di ne waa ji da ko wax ne ko xaw ma yor nga dañoo gis ci sa ordinateur xaw ma dañoo gis ci yow xaw ma ay dizaine di kii film mu ne ko déedéet ëpp na loolu de man li ma yor ëpp na 300 vidéo waaye gis nga Oustaz Sall bi benn mbir la leen wax ci seen tarixa bi fi mu ne yéen ñëpp ngeen di fat-fati di waaj a dee fu nekk ngeen di fa dugg di génn lu ne ngeen dugg ci ngeen ne moom ngeen ko porte plainte nañ dem ba ca barab ba bu soobee yàlla bu ñu demee ba ci tribunal ndax damaa xam ne man su tuuti sii rek man li may wax nii ci live bi bu ngeen dof woon ba yóbbu ma ca kii laajal gaa yi ñëwoon fii nii sama kër noonu dañ may attaqué si ba ma waxee fii ñun dañoo naqar li wax ja bañ dee paree fa nag ñëw ñu ne léegi nag man la ñuy ñëw attaqué si ma fii non cam dootuñ ko def de mukk ci àdduna ba ñëwee liñ dégg fii ñoom ak liñ gis fii ñoom ak kañ fekk fii xam ne ñun buñ toogee ci écran bi dañuy jox cër bu baax nit ñi ñuy wax ci lu bëri luñ xam ak lu bëri lu ñuy waxat ñoom xam ne ñun dencoon nañ yu bëri yuñ xam yuñ leen waxut ñun yuñ waxut ci écran bi ndax loolu du waxu écran ndax ñu bëri dañ koy seetaan mais nag bañ demee ba jàkkaarloo ak ñoom nag dara des lu dul léegi nag génnee li ci ñun nag ak wax dëgg moo des non ñooñu moom jàpp naa ne ku leen tàggu dañ la wax ne la toogal non waa jooju dof la bul dem ko kooku boo fa demee dañuy weer te dégg nañ loo xam ne ñoom fooguñu woone ndax loolu nit dana ko mës a dugal ci seen nopp bi ñoom ñu taxaw di dund dañuy taxaw di caddi loo ci mag tous keroog tribunal boobu bu soobee yàlla gëm naa ne ñay bokk ci seen tarixa bi su fekkee bokk am nañu ci bokk te teew fa bu leen yàlla dafa lay jàmm buñ fa jógee ko nañ bàyyi tarixa bi téléphone baa ngi ubbeeku ba léegi de sama téléphone bi joxoon naa leen numéro bi maa ngi leen di xaar ngeen tontul ma sama laaj bi yéen tiijaan yi comme da ngeen di bañ ne du ngeen débat heure sunna yi ci télé yi fu ñu leen wooyee débat ngeen bañ nanguwu leen di débat da ngeen di daw
benn waay ngeen di dem gis ko feenee jox ko dara kenn invité leen ci télé yi yéen doo nga leen ko ubbil moo tax Sénégal tardement bi tijaan nañ ci bokk ci wàllu diine ak ci wàllu économique surtout tijaani Tiwaawoon yii ñoom ci lañ bokk liggéey sonadul leen seen taalibe yi duñ joxe lu bari te bëgg nañee dund nguur gi rek moo leen di yor saa su ne état bi ñoo bi ñoo séddoo alalu askan bi état bi leen gën fuuf nguur gi ñoo gën ñii boo amee ñeneen ñooy wax sax nga ne noonu ñooñu moom am nañ fu ñuy jëlee ay addiya moo tax seen kilifa gi toogoon fii nii ne addiya ger la ma ne ko waa léegi alalu nguur gi nag moom lu mu doon waaye boobu moom sëñ Bass Abdou Khadre tontu woon na ko kon jarul bi ci dikkaat ba mu ko waxee kenn yóbbu woon ci yoon de aka tontu bu dal te waaye xaaree wu ko woon sax tudd doon tur de waaye ba mu ko waxee ba cérémonie bi la xam xanaa cérémonie bi ci la ko tontu woon xaw ma cérémonie xaw ma lan daal mais daal en tout cas ndax booba basa ngi doog a yegg si doggaase gi di yóotu kàddu gi yooyu bëgg cee jot ak waa ji bëgg koo yàqal tay lay sa waay tontu boobu sax ca lañ ko falee porte parole ba léegi kenn nangu ko teewi tontu boobu mu tontu woon signor ba mu ne addiye ger la tontu ba mu ko tontu yoo wax na dëgg man ngaa góor ci li ngay góor ba pare man li ma góor nga ñëw taxaw bëgg a sikkal samay mbir nga nekk fee di naxe xaw ma nuñ ko naka la ko gaa yi waxee toj sa boppi jarax man li may tojee sama boppi jarax nga bëgg maa yàqal sama marché nag te yow yaa ngay defar sa marché ci beneen côté mu lànk koo xam ne yow nguur gu fi mos a nekk yaa moom yéen a ànd dangay ànd ak nguur ba nguur gi fëlamu bu geneen nguur ñëwee taxaw buy taxaw nga dem seeti ko commencé kii yow moom mu yoral sab salaire lim lay jox par weer ñii li ñu yor ci suuf fuñ ko jëlee fan lañ ko góoree ñoo xam ne yéen dëkk ba ngeen dëkk ab pugus ngeen fa am dëkk ba ci boobu moomu leen ko yéen xam nga Touba moom ñëpp d'accord nañ ne moom borom moom moo ko moom mbiram waaye léegi Tiwaawan moom astu ruq ngeen fa am yéen dëkk ba ngeen dëkk rek ngeen astu ruq ngeen fa am mais li ngeen am ci suuf tey ci foofu yëpp yéen ñëpp multiplier leen ko ngeen xool nu mu toll ci kaw deret yi Sénégalais yi ñi koy manq gaa yooyu dañ cee bokk di ci dund ci façon bu ne nag te nanguñ koo bàyyi wante bref lii ngeen wax ci seen tariqa bii da ngeen yóbbu ko xam ne muqaddam la ci woon nekkoon na ci gàmmukat boo xam ne seen gàmmukat yéen xam nañ ko seen sëriñ sii di wax Doudou Kenn Mbaye ñemewut a dem tribunal taxaw jano Oustaz Oumar Sall Abdou Aziz Mbaye ñemewut a dem tribunal taxaw jano Oustaz Oumar Sall Serigne Mbaye Sy Mansour ñemewut a dem tribunal taxaw jano Oustaz Oumar Sall Maodo Sy Mawlaay Abdou Aziz ñemewut a dem tribunal taxaw jano Omar Sall Mbaye Sy mu Abdou Aziz ñemewut a dem taxaw jano Omar Sall kenn ci jarul may lim ñoom ñëpp ci ñi ngeen di woowee kilifa gàmmokat yi ak seen waxkat yi amut ku ci ñemee taxaw dem moo tax Malick Mbaye boole bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom dëgg yàlla moom ci yooyu la doon dund moom tamit li nga gaa yi wax bëgg naa Balla Gaye xaw ma kan ne moom ci xaalis mbër lañ ko ngénte ay koo xam ne moom tamit wax dëgg yàlla nag mooy loolu nag kooku ci dëgg-dëgg bu taxawee di défendre lii wax na dëgg mooy yeey moom mooy yeey nekk ci premier téere boobu nee na am na ci jëfandiku sufiyanke yi jëfandiku bu tudd géewu zikar géew xam nga ko mbooloo mu wër rek mbooloo mu wër rek waaw ci mu nga ci biir mbalaan maa ngi ci biir maa ngi ci boobu ngeen organisé cercle boobu noonu lal mbalaan bu weex mi bul tudd gu malaan maa ngi ci cercle bi rek mooy géew mbooloo mu wër nii di tudd yàlla di yëkkati seen baat mooy wax de am na cheikh bu ciy wax waaye nee na dañuy tàllal morso boobu mu ngi ci moom tiim ko ne boo ko rombee yow dégg mbooloo mi ak cercle biñ tiim noonu morso bi ak ni ñuy yëkkatee seen baat di zikar téere bay wax de da ngay foog ni ñàkk a teey ay xaj mu toog di fen yuy xëw di xëccoo médd ñoom nga romb waar
mbir maa ngi de ànd ak ne docteur Ahmed Lo wax ji toxal ci beneen wax ji nekk ci beneen téere bu ko keneen bind moom la jël copier coller ne diw sàngam nee na am na ñoo xam ne te ci yoon wala bokk ci suufiyanke yi ñii ay suufiyanke lañ mais gàtt xam-xam ñii di perte plante ñii di tëñax nañaxi nii di dem ci télé yi di wax lépp yàlla xam na ne ñàkk xam-xam moo leen ci dugal man loolu laa gëm man damaa gëm ne ñi doon porte plainte ñi ñëpp amut ñoom kenn ku ci xam ne allah ji Ahmed Tidiane digalul leen ko te kàngami tarixa bi dañ koo tere ci tarixa bi dañ koo geer bind ko ni nit warul di ko def muy lu ne fàng nekk ci ay téere ñu koy jàng ñoom ci seen tarixa bii muy lu leer nañ mbind moo xam ne ay boroomi xam-xam ci ñoom di ko tere ne lii di tarixa Tidiane allah ji bokk ci ñii xamuñu loolu ñii li xam mooy ñoom tarixa bi ci lañ bëgg di rat moom lañ def seenu nag di ci dund léegi waruñee yee nit ñi parce que suñu leen yeewee nit ñi dootuñ dem lu leen seen tarixa bi jaral diinaa yàlla ji jaral nañu ko ma leen koy xamal nag yéen lu leen seen tarixa bi jaral rek diine ji jaral nañu ko lu leen seen wëy yi ak seen caaxaan yi ak seen gàmmo yi ak seen caaxaan yi jaral sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaral nañu loolu lum leen jaral pour nit ñi gën di nelaw di leen topp danañu ko jaral pour nit ñi yeewu topp yàlla topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam lum leen jaral pour seen caaxaan yi siw danañu ko jaral pour dëggu yàlla gi siw insha allahu taala bu leen jaralee sote benn repas ñàkk lekk benn heure jaral nañu ñàkk lekk bis bu leen jaralee dox jaral nañu waaxu bu leen jaralee daw bu leen jaralee waaxu jaral nañu daw loolu na ngeen ko xam amul lenn lu ñuy daw ci yéen ndax gisuñ ci yéen lu jar daw ay nit ngeen comme ñun yàlla leen bind tarixa bi ñu nekkoon ci yéen dem bam leer ñu ne lii nii ay caaxaan la te seen tarixa bi dafa leer na ay caaxaan la ñuy leeral nit ñi ne leen caaxaan yi ngeen nekk nii lii ngeen nekk nii ay caaxaan la Ahmed Tidiane lii mu dem sosee ko tarixaan bii toog feene ne yonentu bi la gis jëran yaqazatan laa manaama loolu amut ne yonentu bee ko wax ne ko moo taalib jawaahiru maani loolu amut boroom xam-xam yëm doon dundat bañ ko ci laajee fir ne mu bañ dañ ko yeew palaasam mu yem ci benn ruq toog fa dëj ko fa nag lañ def moom ak yi ñeneen ñu mel ni moom ay caaxaan ci la nekkoon ay caaxaan ci la doon woote alquran ak sunna mooy li fi yàlla bàyyi yonent bi ba mu fiy dund ay mbir danaan xew ci biir këram ci boppam moom ci biir famille moom daawu doon tax alayhi salaatu wasalaam xamal ko moom boppam sallallahu alayhi wa sallam bi ci jiitu fatu Màkka alayhi salaatu wasalaam ñëw na ba mu dese ko diggante bu gàtt ak biir Màkka mu taxaw naan kan mooy dem xoolal ma gaa yi ci luñ nekk yéeféer yi xare bale moom Ousmane la yónni ñu ñëw ne ko Ousmane rey nañ ko diggante boo xam ne soriwut yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ngay dund ba tey sallallahu alayhi wa sallam préparé ba takk xare ba war a dem mu doog a am xabaar ci lu wér ne Ousmane kenn reyu ko gaa yi ñëw dal di leeral ñoom la leen doon dal lañ doon def boobu ne yow ñi nga yónni woon ñooñu kat ñoom dañoo jub ñun ñu doon kontaan ci ñoom ñu ragal daw waaye nekkutoon ne ñun dañoo rey Ousmane xalaatuñ ko léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ba jurub yéeféer yi taxaw ci xare boo xam ne sedd bi métti woon na ba nga xam ne bi yonent bi ne kan ci yéen mooy dem xoolal ma yéeféer yi ci luñ nekk dellu siwaat ma gàddul ko dëkk ak moom ci aljanna kenn ci ñoom waxuma bëggatu jóg wala manta jóg ndax sedd bu métti yonent bi baamu la loolu ñetti yoon kenn jógu alayhi salaatu wasalaam doog a wax Xusayfa ne ko Xusayfa daxa naa su mu jumut Xusayfa la Rayxul Maxtuum defe naa Xusayfa la wax ibnu Mubarak Fuuri nu la ko waxee ne ko kaay nga dem seetal ma gaa yi ci liñ nekk kooku amatul suwa mu jóg ak sedd bu métti ba ak yépp dem na yàlla dogal na dem na te dellu siwaat na ndax yonent bi alayhi salaatu moo garanti dem gi dellu si ndax ci wax ji dafa leen ne kan ci yéen mooy dem seetal ma gaa yi ci luñ nekk dellu si kon garanti na dem gi ak dellu si gi pour seet li ko lu ànd ak li sedd bi métti yépp sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne moom la yàlla ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim waaw ku amoon ñeewente la amoon yërmande ci way gëm yàlla yi muy jullit yi
sallallahu alayhi wa sallam bi abi wa ummi kooku nga xam ne moom la yàlla nekk wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniwuma la dul nga nekk yërmande walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min hawlika sallallahu alayhi wa sallam laallaka baaxiwoon nafsaka allaa yakunu muminin xaw ngaa rey sa bopp sax ngir lan ndax rek ñi gëmuñ yàlla subhanahu wa taala xër gum xër ci gaa yi gëm ak bëgg gum bëgg jot li daawa yàlla bi subhanahu wa taala tax saar wii di abasa wa tawalla an jaahu al ama wa ma yudrika laallahu yazakka aw yadhakkaru fatanfaahu dikra wàcc ci moom sallallahu alayhi wa sallam kooku ànd ak lim jaamu yàlla yépp sallallahu alayhi wa sallam borom bi xëy naan ko fastaqim kama umirta na nga jub comme niñ la ko digalee sama gaay yi yenent boobu yoonam wi ko yàlla yónni woon moom lay Oustaz Oumar Sall di défendre moom la waa ahlu sunna di défendre en général li leen tax a jóg nag gaa yi waxaguñ ko maanaam gaa ñi boo leen dégloo ci télé yi boo dégloo Makhtar Sarr déglu Malick Mbaye Bolle déglu beneen waaye bu ñuy wax Cheikh xaw ma imam Cheikh Tidiane la tudd nan fan yi ci benn groupe la ko waa ji mbokk bi dalaloon trois may rëcc am na Fata Sarr wax naa ko ak Moussa kii nu mu tuddati waa ji ak Ngor sa Kama ñoom ñëpp boo leen dégloo da nga xam ne benn cible lañ am gars yi dañuy jéem a mbubboo nii rek pour ci Oustaz Sall nii de non non ñoom docteur Ahmed Lo mooy seen problème ndax lan téere bu mu bindoon teg ko ci xam-xam téere boo xam ne bañ koy bind kàngam yi fi nekkoon ci Tijaan ci jamono boobu moom nit mën naa wax ne nii su fekkoon ne nii lu nit mën a layal la ñooñu moom amoon na ci ñoom ñoo xam ne waroon nañee mën a jéem a bind dara pour wax ci dara wala ñu jéem ci def benn démarche waaye xamoon nañ ne téere bii di taqdisul ashxaas fil fikri suufi xobu xal la xajut ci gémmiñu tef xobi garab yi boo xam ne xal la dafa tàng boobu ab naka lañ koy waxee di bëy bu ndaw doomu bëy bu ndaw maanaam mbote du ko lekk de xobu xal gémmiñ mbote su dugg ci gémmiñam dana ko yàbbi yaay ji sax bu ko saxee dana ko yàbbi moo tax taqadis ba tey ñoom ñi ciy wax nii yëpp dañuy wax nii teg ko ci dégg rek wax nii mais duñ ko liir de téere boobu yàllaa dogal borom gëstu ji moo tax dégg naa ba mu génnee waxoon nañu Abdou Diouf ne ko pour na ko tere ñu jaay ko yooyu ba mu laajee ba ñu ne ko kii de magistère la thèse la bu borom def ci magistère daf leen ne kooku suñ ko décoré wut kenn du ko censuré nekkul téere bu ñuy censuré ndax téere la boo xam ne boobu da nga koy bind yóbbu ko ci ay expert yu seen xam-xam màcc ci loolu ñu gëstu ko ba yëg ne yow li nga bind nii wér na delluwaay yi nga ci joxe defe naa référence lañ koy wax ci français delluwaay yi nga ci joxe delluwaay la yu wér li nga bind fu dëgër nga ko teg téere bu mel noonu kenn du ko delloo kon ma leen di wax ne leen yéen ahlu Tijaan nekk leen ci seen caaxaan yi bu leen neexee ngeen di fexe nu muy siiwee waaye nag ñun li dee ci suñ dund bi dañ koy combattre bu soobee yàlla subhanahu wa taala pour leeral nit ñi ne leen lii ngeen nekk nii ay caaxaan la waaw lii ngeen nekk nii ay caaxaan la loolu moom ku ñu ci mere taxut ñu bakku ku ñu ci gërëm taxut ñu def ko dañ koy def te gëm ne mooy dëgg mooy lu ñu war a def ñu koy taxawee te insha allahu taala da ngeen lott lool ci fere nañu ci ndax nag énergie lañ ci àndat nag te xam-xamit wute nañ ko ci téere yi ci bis yi di ñëw groupe bii di Daara Mbokk Italie ñu ngi fa am ay rendez-vous ak al oustaz Moussa Cissé hafizahullah di fa leeral Ahmed Tidiane yi mu woote woo te muy ay neen yi mu woote woo boppam moom ne ay may la yu ko yàlla may loolu danañ ko leeral bu soobee yàlla ci bis yi di ñëw ci groupe Daara Mbokk Italie ak ci alxuraan ak sunna rek waaye danañ leeral bu soobee borom bi subhanahu wa taala indi mbind yi nga xam ne ni ay kàngam yu bokkoon ci tarixa Tijaan bi bàyyi ko bind lan moo tax ñu bàyyi tarixa bi loolu bu soobee yàlla danañ topp kàngam yooyu benn par benn leeral loolu jàpp naa ne lii su leeree rek parce que tamit marocain yi jëluñu woon ay yedde pour tarixa bi jógee ko fa déedéet
xeexuñu woon xuloo woon ànd ak ne Maroc moom dëkk la boo xam ne wax dëgg yàlla moom bokkul comme Sénégal gii nag nga xam ne nii daanaka mu ngi noonu fii dawaay li gars yi naan mooy loolu waaye fii moom mooy loolu ndax diine ji liñ koy wax fii Sénégal ku ko wax Maroc moom dootuñu wax say wax jàpp naa ne Maroc yi danaay gis ñenn ñuñ fay mbugal ak solal leen ci lenn luñ wax ci alquran wala ñu wax ko ci yàlla wala ñu wax ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam buur jóg fitnaa leen fitna boo xam ne danañuy wax foofu lu ko supérieur ay yoon fii ci Sénégal te ki koy wax dara du ko ci fekk ndax Sénégal moom malheureusement neexut a wax waaye diine moom jirim la fi bàyyi la fi moo tax ku fi nekk di daawa jarul ngay jéem a seet maanaam yenn maslaa yu bëri yi jaru ko leeralal dëgg yàlla gi naam xoolal méthode bi nga koy defee léeg-léeg am kenn ku la wax ne la li ngeen defee nii nangam waa léegi nañ xool ci daawa bi ana kan moo gën a dal ci ay kàddu gën koo teey kii di docteur Mouhamed Ahmad Lo ndax tax na mu mucc ci sufiyanke yi en général bu ma ko waxee tijaar yi liñ ko topp di ngawti taxadisu asxaas kat coow li ngeen di dégg gars yi di wax ni yépp téere bi tudd na lu ëpp 3 téeméeri boroom xam-xam boromam pour mu taalif ko wayaasi na ci juróom-ñeent fukki réew ak lu topp ndax lan bañoon a bind ci ay caaxaan tax na ba téere bu nekk balaa mu ci bind wala wax téere bu mu gis dana fexe ba dem ci réew ma foofa dëkk pour gëstu exact ndax lii muy bind nii lu correct la wala déet wax na dëgg nag ndax ku bëgg a dem fa gaay jëm fañ jaaroon ngay jaar loolu su ko defutoon gaa yi doon nañ génn ñëw taxaw ne ko li nga bind nii ne diw ko bind ko moo tax téere bi lu ci nekk yëpp ay wax jàmbur lay toxal rek ndeysaan na ko yàlla yërëm na ko yàlla jàppale na ko yàlla dëgëral na ko yàlla dolli ay xéwal yokk ko fan gudd waa ndawee ak yaram moom de dundut ci kaw ñi ko topp ci moom déedéet moo leen di dundal ñu ci bëri sax moo leen amal njëriñ Mouhamed Ahmad Lo keroog bi mu wootee fii sax ne day def waqfu booba gis ngeen ko million la teg ci taabal ji bisu keroog moo ne day yeneen gars yi ñuy askanale diine de xaalis fuñ ko génnee ci ñoom lay dellu si ñoom mbaa ci seen famille pour loolu ñoom moom duñ ko génnee moom déedéet gars yi kay dañuy dem dajale feneen indil leen mais ñoom ñu dem jël dem yóbbu pour faqir yi dajale ñoom seen alal ñoom pour jox ko faqir yi loolu moom xamuñ ko ci fii ci Sénégal moom sama batterie bi dafa mel ni dafay waaj a jeex fil ba fan la nekk machine branché wu doon donc kon une seconde ànd ak ne bon bref kon téere boobu boromam bind ko segg ko moo yeey fexe ba lépp lu ci nekk mu def ko mu nekk béton bu mu jaxase ak fer ak ciment tabax miiru taqadis asxaas moo tax gars yi fuñ ci dalee dëpp kenn mënu ci dara ana waaja gay lam bindoon kan ci tijaan yi may seetaan moo mën a bind fii turu téere bi Cheikh Tidiane Gaye bindoon beneen ngóor si gay bi fi génnoon rakk ji doon fi commencé bind te mujj yàlla def ci moom la yàlla tànn na ko yàlla fay lam yeeyoo ci bu yàggut moom ngóor si mbuub déglu naa ko 3 barab mu wax fa téere bi yépp dafa juum ci tur bi jàpp naa ne dafa juum ci tur bi ndax 3 yëpp benn bokku ci sa morom benn bu ci nekk tur wi am na bu ci nekk wax na tur wi waxaat ko maanaam bi mu ko njëkkee wax da cee juum baamu ko 3 barab déglu naa ko fa mu wax ko yëpp di juum ci tur wi moom mi turu téere bi laa wax de waa léegi nit kon yéen est-ce que ça va nit ku ne da ngay bindu téere pour raddu téere pare turu téere bi yow mënoo ko wax mu correct boo ko waxee juum ci yow li nga bind yow mooy lan loolu ci tasawuf rek la ko nit ñeme seen caaxaan yi ngeen nekk ni ma ko waxee woon lu mu leen jaral dëggu yàlla jaral nañu ko de docteur Ahmed Lo mooy seen cible ñun xam nañ ko de dafuñ ci ne jàppuñ ko te man gëm naa ne nii moo xam muy juge ba nekkuma fi sax di wax ci ñoom wax dëgg yàlla ndax man côté boobu du sama domaine du ma ci bëgg di sori xam nañ li ngeen di wax ndax yéen a koy wax moo tax seen gémmiñ yi man ñun ci lay nit di jëlee ne ñii Omar Sall mii ak lii ñu ko def nii taxul leen di jóg dañuy essayer ndax fii buñ fi jaaree buñ rayee nag bi wala ñu lottal ko est-ce que danañ mën a jaaraat ci beneen pour jëm ci bu mag ba
boo dégloo ñu wax rek kenn ci ñoom du ci wax lu dul tudd Ahmed Lo ñoom ñoo koy tudd waaye Mbaye Sy Mansour du wax ba tudd Ahmed Lo mukk ci àdduna xalaatu ko sax ndax xam na mooy kan boo waxee Mbaye Sy Mansour ñe ci suufu tarixa ba ñeneen ñëpp nag ci laa leen boole tamit kenn ci ñoom di ko wax du ko tudd kooku àdduna bi ñoo signé ne boroom xam-xam la ba pare mu nekk boroom xam-xam bu am déru di xëy di liggéey di xëy di jàngale am ay téere yu muy tëral di ko jàngal ñi koy wër te duñ ko fay dara am ay rajo yu mu am fa ay émission nit ñi di laaj fu waay mën a jógee amut mu xam la ngay yónnee seeni laaj muy dem di ko tontu talaata bu jot ma nga Abdoulaye Baba Diang ca Leeral FM ajjuma bu jot ma nga Abdoulaye Baba Sall ca Keppaar FM bala ca Kaolack ñuy laaj nit ñi di yónnee seeni laaj ñu dajale ko bu bis yooyu jotee ñu ñëw ñuy laaj muy tontu ban xalif général moo fi am fit woowu bërki dem bu Gàmbi la demoon toog fa gaay yi di laaj muy tontu ba laaj des ñu indiwaale ko àllar bi passé ci lañ def juróom fukki laaj ak nangam moo des dellawul leen ko de déedéet dañ ko yéen indiwaale wat ko ban sëriñu sufiyanke moo fiy tukki fenn dem gaay yi dëj ko ne kaay leen ngeen laaj ko lu ngeen xam ci diini ji lu maa ngi leen koy laaj xalif général ci Sénégal gii ku ñu wooyee xalif général parce que yéenay wax ne ni mooy seen njiit waaye léegi yéen seen njiiti tarixa yi kan ci ñoom moo ci dajee ak mbooloo ñu ubbi ligne bi ne ku am laaj ci fiq ak hadis ak siiraat luxaak posé ko fii nii sëriñ bi tontu ci ban sëriñ moo ko am ban tarix tontu bi man ngeen ko joxal seen bopp gis ngeen nag sëriñ ci diine faw yi mënu cee ñàkk foog mu am xam-xam dafay nekk ku xam waaye day jëfee lam xam waaye daf koy jàngale de sëriñ ci diine day nekk boroom xam-xam day nekk jàngalekat dafay jëfee ca la muy jàng mais koo xam ne yow julli mbooloo duñ la fa gis yaa xayti julli miy gën a rëy yonent bi alayhi salaatu salaam yegg ba ci ñaari nit di ko nguufaan pour indi ko pour mu ñëw teewee julli mbooloo alayhi salaatu wasalaam Omar ibn Xataab menaces yi di bari ci moom ba teewul la muy ànd ak lañ koy tëkkoo yépp waxuma day ñëw di julli si moo koy jiite ba ci lañ ko rey Usmaan ibn Affan kadalika ñoom ñëpp saay-saay si biñ leen di rey ngir lan dëggu yàlla gañ doon wax te arrangé wu doon ñeneen ñi atteb yàlla bañ doon taxawal te arrangé wut caaxaankat yi ñu ne nañ dox ba éliminer ko li ma waxoon léegi ci docteur Ahmed Lo ma ne ku bëgg a dem fa gaayee dem nag yoon wañ jaaroon ngay jaar su fekkee ne nii dafa bëgg a roy saxaaba yi muy bind imam Buxaari yi benn xadis mu jógee koo ci Madina ba dugg ci gooxi Afrique yi dëppee fi delluwaat Iraq benn xadis kon docteur Ahmed Lo moo yee ci su bëggee bindu téere yi muy bind mu dox ba ci réew yooya xooli téere ba foofa wari ji ko bañoon na ko gëstu kese kooku moo tax tabax ba ba mu paree kenn mënu ci dara bu ngeen yeewu woon wala ngeen am xam-xam na seen mag ñu njëkk ña defoon noonu ngeen di def bàyyi téere bi du ngeen ci wax wàcc ko noonu ndax sénégalais yi ñu ci bëri ci ñoom mënuñu lire arab waaye mbàccee ngeen téere bi ndax seen ñàkk xam ak seen ñàkk yar seenu ñàkk a teey seenu bëgg a siiw ngeen ne nañ jaar ci ñii ba dox ngeen tey ba téere bi li ci nekk fi mu ne tax ngeen ba mu ngee leer Abu Ibrahima ngi koy leeral mu ngi ci telegram mu ngi ci foo dem tey bind taqadilu asxaas nga fekk ko fa ci telegram boo ko bindee fekk fa groupe ba dugg ca déglu ko xam ne fii liñ fi wax nii ay nit ñoo ko wax ñii ci sufiyanke lay nekk ko ba pare ñu bari ci yéen gàtt xam-xam tax na ba xamuñ sax li sufiyanke yi bind faf tarixa bu ci nekk daanaka ñi ci nekk ci tarixa ba rek lañ ko xam may wax mbokk yi ne leen le premier yi neexoon na de wala boog amoon na solo bari woon na nit laa bëgg a wax amoon na mbooloo macha allah waaye ngel la mbokk yi na ngeen xam ne xeex bi day doo ko commencé de waaw na ngeen xam ne ni ay jullit dañuy jàppalante de
da ngeen xam ne lii ngeen di def nii maa ngi ko yaakaar te di ko ñaan yàlla mu nekk ëllëg aw lay bu leen yàlla di gërëmee yéen ca kanamam bis buñ demee ba ci kanam borom bi. na ngeen xam ne ñii leen tax a jóg nekkul faagaagal Oustaz Omar Sall de déedéet ñii l'islam lañ bëgg a jëlee Sénégal samp fi seen tarixa yi alquran ak sunna lañ bëgg a déjjiti samp fi seen tarixa yi ndax arrangé wul leen li tax ba kee toog Maroc feene di yuuxu xam ngeen ne loolu gars yi duñ ko bàyyi noonu de non sama gars yi tarixa yi seen intérêt da cee nekk de da leen a ñor trop da leen a yitteel du yomb ci ñoom pour ñu bàyyi ko faw ngeen taxaw pour l'islam wéy di jolli Sénégal gii tey benn waay Adama Jaxate da koo laaj ne ko lu tax ba yow dugalal ko vidéo bu kenn doon wax ci yonent yi ak kenn di ko wax ci alquran di ko wax ci yàlla mu ne ko lu tax ñii biñ waxee li porte bu leen plainte mu ne ko ñun diine ji ñun ak ñëpp ñoo ko bokk ñoom ñii di wax ne lu tax porte leen plainte daf kon sax yéen ñii di wax ne lu tax porte bu leen plainte lu tax yéen porte bu leen plainte ñun moom suñ tarixa bi lañ moom tarixa bi la ñuy aar ku ko laal ñu yóbbu la ci yoon baa ñu feet fi ñu jaar ak yow mais diine ji moom ñun ak ñëpp ko bokk ok léegi tarixa bi seen naar bi génnoon fii li wax mu ne tarixa bi mooy alxuraan ak sunna nee na mooy diine mooy l'islam yéen ana seeni xel bu ngeen àndoon ak moom bàyyi tarixa bi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu dolli ay xéewalam ak yërmaaneem ci suñu yonente alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ak mboolem ñu topp seen yoon ba keroog bis penc tey nag cheikh yi ñu waroon a àndat kenn ki tukki da ko teel a bett da ko yéex a bett kon mu génn réew mi dem beneen réew mi nekkoon dem beneen dëkk keneen ka ja des am benn conférence bu kenn waroon def kooka forfait am ngant mu war a dem taxawu ji ko comme ni ngeen xamee ahlu sunna nag nit ñi wax dëgg yàlla mënuñ leen a woo fenn pour jox leen xam-xam ba noppi ñu ñëw di ñu fekk kenn ku leen jox xam-xam kooka tamit dem wuutu ji mbokk ba nga xam ne dafa absenté foofa ngir ngànt ñu ñaan yàlla mu gërëm ñëpp ñoo ngi ñaan yàlla mu dimbale sunna yal na yàlla dimbale alquran ak sunna dimbale képp kuy dimbale alquran ak sunna yal na yàlla géccal te toroxal te faagaagal képp koo xam ne yaa ngi jàpp borom xam-xam bu ñu xam ci woote ci yoonu yàlla bii nga jàpp ko nga ne danga koy toroxal wala danga koy faagaagal yal na yàlla subhanahu wa taala jubbanti la tegle ci siraatal mustaqim jubbanti ñamuy woo tegle ci siraatal mustaqim bu fekkee ne nii tënga ci loolu ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu fay la loo yeeyoo di yow ya rabbal alamin ñoo ngi ñaan yàlla comme ni ko borom ko koy waxee allahumma ansur man nasara wa ansur man xadara al muslimin ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne li ko tax a jóg mooy fa éliminer wala boog damm tànki ñi nga xam ne dañuy woote ci yàlla ne yonentu nee na ñooñu ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala may leen lu tax dootuñ tal waa sunna dootuñ tax daay yooyu dootuñ tal daay yooyu daawakat yooyu ñooñu di woote ci yoonu yàlla ñoo ngi ñaan yàlla aar leen ba ku jëm si ci ñoom yàlla jox la lu la doy sëkk ba doo leen tala yegg ci ñoom yaa rabbi ak foo mën a doon nag bépp kuréel boo xam ne dafa sosu ngir dakkal wooteeb yàllaa ko yonentam ñoo ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne dara tawu ko yal na yàlla nasaxal kuréel boobu def ci seen biir lu tax ñu fàtte ñooñu ñu doon jéem a dakkal seen woote ñoo ngi ñaan yàlla mu dundal ñu ci sunna alquran ak sunna rey ñu ci alquran ak sunna dekkal ñu ci alquran ak sunna boole ñu dëkk ak ña nga xam ne ñoo doon sos lii di ñoo fi jàngale lii di alquran ak sunna muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay sahabaam ak mboolem ñu topp seen yoon ba keroog bis penc ba di tëjee suñu wax di ñaax mbokk yi ci le 8 ji incha allah nañu fexe ba dem waaye ñu jàppale tamit ñu fàtte jàppale tamit daara ji ak xale ya fay nekk ci lépp lu jëm ci wàllu dund comme ni ngeen koy defee ba fii ñoo ngi wéy encore di ko feddliwaat ci yéen ñëpp di ko sàkku ci yéen ku mën a yóbbul boppam baax na am na ay numéro yu ñu joxe Wave ak Orange Money incha allah képp ko ci xam ne nii mën na cee participer bi idnillahi taala ñoo ngi koy wax ne ko buntu boobu ubbi nañ ko kum neex mu yóbbu ko kum neex mu woo gaa yi mu dem lekk yóbbu kum neex na yóbbu na joxe lii di xaalis Wave ko su ko neexee mbokk yi incha allahu taala danañ ko jaaral lépp fa mu war a jaar di wax subhanaka allahumma wa bihamdik
ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen dig daje bi iznillahi taala waxtu xamee ni nii rek yëfi yemb na duñ ko wutal sax semaine bi yëpp ndax mën naa am alxames technicien bi am tuuti temps su boobaa Abu Ibrahim Omar Mbaye dañ ciy ñëw ak moom ci ay laaj ak i tontu ci yenn yi gars yi di wax ndax nag tariqa bii moom dañoo am ak moom xam nuñ koy waxee te moom ay compte yu ñu war a régler te loolu suñ diggante ak suñ borom la diine ji ku jóg pour jëlee ko fi non danañ fexe ba doo ko fi jëlee de waaw du ma wax ne dañ la fi jëlee de waaye de damay wax ne danañ fexe ba doo ko fi jëlee laa wax képp ku jóg ngir jëlee fi diine ji non danañ fexe ba yow moom doo fi jëlee diine ji bu soobee yàlla alquran ak sunna mi ku jóg ngir jëlee ko fi danañ fexe ba alquran ak sunna moom ne fi moom yaa xam nag yow waaye alquran ak sunna moom danañ fexe ba am ne fi ku jóg pour duñ ko wax non ñun danañ def fexe ba wax ko bu soobee yàlla insha allahu taala ku jóg pour ñu noppi non danañ jóg bu baax ñun pour fexe ba wax ñun siwal leen seen i caaxaan bàyyi leen ñu siwal suñuy dëgg woo leen nit ñi seen caaxaan ngeen bàyyi leen ñu woo leen ci suñu dëgg gi ñun waaw woo leen nit ñi seen i intérêt ngeen bàyyi leen ñun ñu woo leen ci loo xam ne nii ñun du suñu intérêt wax intérêt yàlla intérêt l'islam seen intérêt bopp ñoom bu ñu amee xëcc droit xëcc nit ñi ci seen intérêt yéen waaye bàyyi leen ñun ñu xëcc nit ñi ci seen intérêt ñoom te intérêt doomu aadama bi mooy topp yàlla atiu llaha wa atiu rasul li yàlla wax topp leen yàlla topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay sa topp leen maam diw dañuy seet li muy toppaloo nit ñi ndax mooy li yàlla wax ndax mooy li yonent bi wax waaw kon amul problème léegi kooku dañ lay topp ndax lan ndax dañuy jàngal dañoo gën a xam li yàlla wax li yonent bi wax ñu di ciy topp mais pas parce que yow yaay maam diw pas parce que dañ laa war a topp dañoo war a topp sa doom ëllëg loolu doxuñ ci loolu ñoo ngi sant mbokk yi di gërëm yëpp kàddu yi soo amee kenn kum déranger bëgguñ ko woon ñoo ngi jégglu suñu yéene ñun moom wax dëgg yàlla mooy wax dëggu yàlla gi bu àndeeg nit ñi gërëm ko sant ko alhamdulillah bu àndeeg mu naqari aw nit it muy noonu wax nañ ko écran bii ci la ñuy toog di wax li ñuy wax comme yéen moom télé yeeg rajo yi bañ ko ubbee Sénégal gi rajo yeeg télé yi waa Tiwaawan yi lañ jël def leen fi ñu fees jàngaluñu nit ñi diine jàngaluñu leen xam-xam waxuñu leen dëgg kii léeba ko du peen bu teyee ñu ne la waaji mbay la bu subaa ñu ne beneen waaja mbay bu gënaaw subaa waaja mbay bu gënaaw subaa beneen waaja beneen waaj ku dikk dem taraxaa yoneen yéeg na dëggal ko junju yi ay waxe xam ne waxi caaxaan yoo xam ne Moussa ko teeru mu ne ko kan la man la Jibril koo àndal benn waay ñu dëggal ko junju gi kan la ñuy tëggali junju alayhi salaatu wasalaam ñaan ñu tëggal ko junju gi ay wax yoo xam ne waxi dara fexe ba dund rek kooku tey ay doomam ñoo nekk fii nii di ngal-ngali naan dañuy jéem a alxuraan xaale ma xool kii de dafa mel ni am Maodo la xaaral leen moom bismillah waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi yow nag da ngaa ñëw fekk ma tàggu naam. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. waaw firi ñaari aaya rek yàlla suñu borom daa suratul Nahl mu ne innamaa yaftaril kaziba allaziina laa yu'minuuna bi ayaatillah. mu ne ñi nga xamante ne dañuy wax yàlla da ne. waaw. innamaa yaftaril kaziba allaziina laa yu'minuuna bi ayaatillah waaw. waaw. mu ne ñi nga xamante ne dañuy wax loolu dëgg nee na ñooñu duñu gëm nee na ñooñu duñu texe te duñu gëm sama aay yi di alquran. non daf ne non li nga wax nii léegi li muy tekki mooy dafa wax ne. mooy gaa yi nga xam ne duñu gëm waxoon na ñooñu mooy ñu gëm. innamaa yaftaril kaziba laa wax innamaa yaftaril kaziba allaziina laa yu'minuuna bi ayaatillah. waaw yàlla mu ne. ñi nga xamante ne dañuy wax loolu dëgg. yàlla mu ne ñooñu duñu texe te duñu gëm aay yi di alquran. waaw. wax lu dëgg baaxul dafa aram. waaw wax lu dëgg baaxul moo dafa aram man wax lu dëgg dafa aram yàlla lu la gën a. léegi kan léegi. yéen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu nit daan wax day mer ba day feeñ ci kanam. waaw léegi. yow nga tiim sa nekk ci lu mat leer wala lu ko ëpp. waaw wax yoo xam dara wóor la ci di wax rek di dem. waa léegi dama ne. waa léegi déglu. waa léegi wax lu dul dëgg ndax mën naa weesu yonent bi faatu junney at kooku ñëw ne moom yonent bee ko feeñu jëran yàqasatan laa manaama ba jox ko ay mbir mu koy wër nit ñi di ko jox nit ñi loolu mën naa weesu wax lu dul dëgg. waa déet damay laaj déet xam nga kuy ragal yàlla
ki waxal yàlla lu dul dëgg ki waxal yàlla lu dul dëgg kooku la ñuy wax pour mu ragal yàlla aha loolooy dëgg nag moo tax déglul sawaay déet sawaay léegi kat waa léegi xaaral sawaay léegi déglul waa léegi dama am laaj bu ma lay laaj dama lay laaj bu ma lay laaj non déglul dama am laaj bu ma lay laaj déglul cheikh bi déglul dama lay laaj déglul ma laaj la sëñ bi doo tey doo déglu ma laaj la ñu waxtaan man damaa bëgg a wax ak yow dégg bu fekkee ne dangaa ñëw ne man naa dem wax li ma bëgg a wax dem sama yoon foofu doxewut noonu dama laa bëgg a wax non da ngay déglu say waay déglul ma wax la waa déglul yow man nga woo maa la wuyu mën naa laa coupé te coupé wu ma la déglul boo dégloo ma wax après nga tontu déglul ma wax nga tontu déglul ma wax nga tontu léegi yow ban mag nga jàpp ne man dama ko wax lu dul noonu ban mag la nga ne ko waaye léegi sëñ Babacar Sy Mansour lu ma ko wax déet sëñ Babacar Sy Mansour lu ma ko wax sëñ Babacar Sy Mansour boo ne ku ko yàq dara Moustapha Sy la te ba mu ko waxee yéen Tijaan yi da ngeen ne muut ci seen suufi lan yi maa ko défendre fii sëñ Babacar Sy Mansour lan laa ko wax déet man maa wax ay waxee sëñ Moustapha Sy léegi dama ne déedéet da ngay sawaay da ngay déglu ma wax la lii may wax ci ñoom nii déet sawaay yow non man la maa gindi xam nga man la maa gindi xam nga man damaa jàpp ne yow gindee koo guloo ba man maa gindi ndax ku nekk ci tariqa tijaan mënoo maa gindi man ndax yow da ngaa nekk ci réer cheikh bi da ngay déglu nag mu fekk déglu rek ya allah man kii bëgg naa wax ak moom mais nit mënut a wax ak moom xam nga boo toogee nga woo Ousmane Cissé nga ne yow da nga koy gindi man ngay watatu ci tariqa tijaan naan da nga may gindi boo gindee ko yow bala nga maa gindi doo gindi ko pare léegi loo bëgg gën maa réeral ñu ànd ñun ñaar nag sànku ci mbooy ma lànk bañ toogee fii ak tey amul benn wax bu ñu wax ci genn xalif général benn wax boo xam ne nii wax bii nii ni mën naa wax ne nii da ngeen naa wax kii gën a naa wax bu ngeen ñëwee ne nit di wax ci seen tariqa bi du ngeen am lu ngeen ko layalee léegi ëlbatiku ñëw taxaw di ko tuumaal nit nii rek ngeen def ay tuuma ci ngeen di dund ci ngeen bëgg a judd bëgg cee dee bëgg cee dundee nii rek mais lii ba kañ yéen pour lan naka ngay toogee fii nii fii kan moo fi dégg gum nga taxaw naan li nga yekk xalif général li nga wax diw li nga wax diw li nga wax man seen xalif général yi laa ne leen dem leen ngeen laaj leen lenn ci seen diine duñ leen ko wax amu leen possibilité mën a laaj kenn ci ñoom ci diine kenn ci ñoom du ci jàngale ci diine yi te yéen a leen yore te yéen a leen di dundal lu nekk yéen a ngeen leen koy defal ci diine ji ñoom lu ñu defal diine ñoom lii moom sama wax la nga taxaw naan li nga yekk xalif général yi yan xalif général ban xalif général lan lañ ko wax xalif général bi ñu toogee fii nii wax ko fi lu mel ni xeme tuumaal ko fi rey nit tuumaal ko fi njabar tuumaal ko fi lu nekk yéen ñëpp ngeen dugg ci seen suufu mbaa ji du roofu ci toog ñu man maa génn ak ñu mel ni man défendre ko fi ëllëg sunna yi ñoo taxaw fii di ko défendre waaye yéen tijaan yëpp fee ngeen dem roofu ngeen ñëw taxaw fii di wax naan yéen ëllëg sunna yi rek ngeen yëpp waaye ci prix bu leen foontoo nit ñi dem di indi aay yoo xam ne nii aay yi sa waay yow li muy wax boo ko ëlbatee yow ci sa bopp yow lay duur amula benn weerante ci ne aay bii muy wax nii ak la ko jege yépp ci moom mii lay wax ndax lii yàlla subhaanahu wa taala bi mu waxee moom li mu wax ne innama yastaril kadib foofu lu fa yàlla teg aaya ba wàccoon ca nu mu tudd Ammaar ibn Yaasir man kafara billahi min ba'di imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman aw kama qaala taala waaw ci koo xam ne ni ay yéefar ñoo ko jàpp di Ammaar ibn Yaasir fitnaal ko ngir dëgg gum nekkoon ak di ca woote ak di ca dox yéefar yi jàpp ko fitnaal ko ba mu wax kàddu yu doow noonu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam del si waat ne yonent bi man yàqu naa ndax caaxaankat yi di yéefar yi
waxloo nañ ma ba wax naa kàddu yu mel nii yonent bi ne ko booba jamono bi nga koy wax lan la sa xol meloon ci man ak ci lislaam ci yàlla mu ne ko booba la sa ngëm gi gën a dëggu alayhi salaatu wasalaam ne ko buñ la def boo lëgee buñ jaaraateeg yow foofu it jaaraateeg yow fu mel noonu jaaraatal fu mel noonu buñ defaatee nañ defoon it defaatal nu mel noonu alquran wàcc indiwaale lii yéen ñëw taxaw fii nii di wax naan yéen nangam lii aaya yi ci leen la wàcc yéen ñi jël tey ku doon te ñaat léegi Usaama Sall ñaari dars firi alquran a ngi nii perte na ko ñaari xutba juma perte na ko ñaari dars siira perte na ko ak yeneen ak ay jaam yàlla yoo xam ne nii ci moom lañ doon ñëw kat amoon nañ rendez-vous ba pare waroon faa ñëw ci moom di faj si tamit boobu it ñu ko fàtte ko baale waale ndax lan ndax seen yi nii caaxaan yi nii ngeen yor ngeen ñëw taxaw fii nee na technicien bi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yéen man ku ci dox ba dajee ak man moom sa waay amul sens loolu moom mooy dëgg ku ci dox ba dajee ak man téléphone baa ngi nii du tëju du guddi du bëccëg ku ci woote dama lay jël boo fekkee ci biir ligne bi bu ma ci fekku mu ngi noonu seen tarixa bi mënu leen koo layal ba may commencé laa leen sampul laaj nga woote fi ma foo ne ndax ci ngay wax nga ñëw taxaw fii neen waxi dof da ngay tuumaal kilifa diini yi seen wax yëpp mooy loolu làqu ci gannaaw kilifa diini da ngay tuumaal kilifa diini yi li ngay wax suñ mag ñi nga naan li nga wax tarixa tijaan maa tay seen tarixa bi ay caaxaan ci la law lii ngeen di wax ni allah ji bokku ci te seen kilifa ko wax seen kilifa ñoo ko wax ñaawlu ko ne bidaa la ci tarixa bi ku koy def génn nga ci nee nañ tarixa bi nangul sos ku ci sos karaw génn nga ci waaw yéen moom li ngeen di sos moom ëpp na karaw moom yéen ay cër ngeen wut dolli ko ci tarixa bi yéen ay cër yu bari sax daanaka xaaju yaram ngeen jëlaat dolli war ko ci tarixa bi yéen moom génn ngeen bu yàgg yéen xaaju ay cër yu bari ngeen waaye ji charu la wax charu ana waaye yow nga wax waaye nee na charu ku ci dolli lu toll ni karaw mu ne génn nga ku ci wàññi lu toll ni karaw génn nga yéen moom jëmm ngeen ci dolli yéen jëmm ju mat sëkk sax nag jëmm ngeen jël dolli ko ci kii ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu xayran technicien bi wax sanallahu aleykum